di sant tamit aussi jéen nga xam nga vraiment bàyyi ni itam ngir ñun wax dëgg yàlla taar boo ko nee nii xam nga di ko ñaanal liggéey bi mu nekk yàlla na si gën a gratte di sant Alaaji Maalik bu baax a baax a baax di sant tamit boo yi nga xamante ñoo ne suñu ginnaaw lu mel ni Pakala Saa Kajoor Saa Kees Moustapha fi sa balin ak tóor yëpp xam nga di yéen tamit dinañ gën a ñaanal jàmm baax a baax dinañ gën a ñaanal tamit xam nga yàlla yokk garaar bi si kaw xam nga ndax vraiment li yombul te lamb lu koy dundal lu ne rek da ngay ne war a sant bu baax a baax sant waa diaspora bi sant sama waa dëkk bu baax muy waa Kayar di sant waa Tund Jandeer di sant tamit aussi sama sëriñ sëñ Góor Diab maa ngi sant yëpp xalifa njar bi ñëpp waa njar yi bàyyiwuma kenn sant waa Tund Jandeer tout sant waa diaspora bi di sant waa Bijal Ba waa Madrid sant France tamit bu baax waa Paris fépp foo xamante ne bi doo te na fa tàngam rek muy gërëm ñëpp waa Brésil bàyyiwuma kenn di sant fan si bu baax di sant tamit waa kër sa yëpp sama nijaay yi bàyyiwuma kenn di sant sama mag yi xam nga sama doomi bàyyi sama ñëpp ak sant sama monsieur le maire bu baax a baax ñoo bokk benn baay di koy ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko gudd fan ba lu muy wut yàlla defal ko si jàmm bàyyi kontaan naa bu baax si nekkee bi ñu nekkee vraiment parce que ñun ñëpp la moon dajale rafet na sant waa Kaolack waa Bétanti waa Ñoojoor maa ngi sant ñëpp sama dëkk la nag. kon mbokki internet yi ñu lay jaajëfal bu baax a baax mu nekkoon Libidor. asalaamaaleykum beneen yoon rek mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci àndum ngeen ànd ak ñun ci site internet Thior Production féete si caméra bi seen mbokk seen féete si micro bi. comme ni ñu ko waxee ñaar ñi nga xamante ne ñu ngi dajeeg ñun nag ginnaaw bi ñu santé le grand champion Valdo Libidor. Fils de Balla mu ngi fii xam naa dinañ ci ñëw mais dañ bëgg a waxtaan ak ñaar ñi nga xamante ne ci li nga xamante moom mooy waxtaanu tey bi ak bésu tey bi seen gis-gis ku nekk ñu laaj si tur sant salaamaaleykum sëñ. waaleykum salaam. waaw tur sant bi. maa ngi tudd Mass Ndiaye. Mass Ndiaye. waaw dëkk fii Malika Place waaw nekk ci salle bi. suñu cosaan nag di Louga. waaw ñu jógee fa ñëw fii di liggéey ci salle bi. waaw jërëjëf sëñ bi salaamaaleykum. aleykum salaam. tur sant bi. man maa ngi tudd Ousmane Dieng Ndaw dëkk fii Malika Plage waa cosaanoo Fadial fii waaw après Joal 7 kilomètres après Joal entre fa Joal ak Sambadia waaw. yaakaar naa ne bésu tey bii tey ak fii nga xamante fekk nañ la fi as tuut mën nga ko wax ci ki nga xam ne mooy le grand champion ak la famille bi nga xamante ne moom mooy mbëri ñu àndat wax dëgg yàlla seen gis-gis lañ nga sentir tey ak d'abord yow ci sa bopp lan nga ci li nga xamante mooy dajaloo bi. waaw xanaa gannaaw bi ñu sant yàlla julli yonent bi sant suñuy waajur. di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew mën a jotale suñu kàddu. Thior Production Thior Production TV di rafetlu seen liggéey macha allah ni ngeen di jàppalee champion yi di leen wane ndax ñii ñu jar a jàppale lañ. waaw Valdo Libidor Fils de Balla Saa Kajoor Saa Thiès vraiment ay champion lañ fii la ñuy entraîner chaque jour bu ñu ñëwee mais dañuy liggéey te boolewuñ ci caaxaan. bu ñu ñëwee ci salle bi dañuy liggéey te booluñu caax da nga xam ne ñii li ñuy def dañ koo bëgg dañ koo gëm boole ci déterminé wu ci àdduna lépp looy def rek da nga ciy boole ngëm-ngëm ak déterminé wu li ci des nag nga bàyyi ko ci loxo suñu borom mais boo seetaanee seen i entraînement ak seen liggéey bari nañu fi ñëw di entraîné mais ñoom bu ñu ñëwee duñ fi yàgg duñ fi yàq dañuy ñëw liggéey ci fulla ak fayda ak jom ak ngor def li ñuy def dem kon ñoom dara jombu leen lu ne mën nañ ko am kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax maanaam ñoom daal loolu la ñu gis ci ñoom ci liggéey bu wér bu déterminé wu duñu caaxal loo leen teg aussi ñu tegoo ko parce que liggéey saal dafa metti lamb dafa metti entraînement dafa metti donc mais ñoom da ngay gis ni jom ju mat sëkk moo nekk ci ñoom kon bisu tey bi li ñu ci mën a seede mooy ay champion lañ ay nit ñu gëm lu ñuy def lañ ay nit ñu dal lañu ay nit ñu am yar lañ ñu am teggin lañ aussi ñu am yar ñu am teggin lañ. waaw bon bëgg làmb moom yaakaar naa cosaan la ci man parce que vraiment dama si juddu màgg ci fo ci yàgguma si nag laal naa si tuuti rek mais bëriwul. yow miy jël waaw parce que doomu mbër laa. ah bon waaw doomu mbër laa. boo xoolee kiñ ma tuddee mook sama pap ñoo bokk ndey ak baay mooy jéenu ngaa jéenu saafando ba tey woykat yi ñu ngay woy waaw bëre na ba noonu muy décédé mosul laal suuf yaakaar naa ne dégg ngeen Sangomar jinna Sangomar kooku la bëreel kooku moo ko wàcc loo waaw ay histoire daal histoire yi ñu ngi fi ba léegi boo xoolee sama kër waa Fadiouty ba léegi paayu Fadiouty ñi ngi laajte ba xam famille Diène ñi ngi dund ba léegi takk seen saretu mbaam yooyu noonu ñëw di rendre visite yooyu leen kii bon loolu cosaan la yàgg na loolu tax man dama si juddu quoi bëri bëgg ci
dund ci mu sax ci man sama deret la nekk fu làmb di tëgg dama koy seetaan yi chaque dimanche maa ngi ci làmb yi su ma mënul seetaan maa ngi sama connexion bi yéen nag bon yàgg naa leen suivre Thior production xam naa leen vraiment ñëw leen di sant seen liggéey rafet na trop partout yéen a ngi fay dem di seeti champion yi rawatina suñu champion yi Valdo kii du ma ko wax dama ko seetaan depuis ba muy nekk xale ba léegi maa ngay seetaan mbabat ci dëkk ya ba fii Libidor mi dama koy seetaan yàgguma leen ñoom yàgguñu ma xam mais yàgg naa leen seetaan ci làmb yi fils de Batlin ñoom ñëpp dama leen di seetaan Sa Kajoor Sa Thiès nu mu tuddati ñoom ñëpp xam naa leen quoi coach bi kenn du ko wax champion la dama ko fii romb waaw dama ko fii romb champion la bëri na daal ay affaires yu bëri yoo xamante ne daal li si kanam raw li bët nag arène bi am nañ problème champion yaa ngi nii de waaw mbëru arène yi am nañ problème lutte simple bi moom kooku moom lañ ko jëlale waaw fii ak si kanam moom lu ñu fi teg ñu jël ko li may ngi fi fils de Batlin am na lu muy xaar bu ci paree moom booy am nañ problème sama gars yi moom booy amu sara waaw vraiment sant yàlla quoi nice lépp rafet na santaat bu baax alhamdulilah. di la jaajëfal bu baax a baax. waaw coach balaa may tëj mooy gis naa par kii séance yi lii laa bëggoon nga tojal ma ndax séance boo gis am na lu muy def ci yaram ak am na lu muy def encore ndax mun nga ma tojal bu baax. waaw effectivement parce que sport surtout salle musculation dafa am yoon yaram dafa am yoon ni ñu koy defaree booy liggéey benn nga commencé ci kaw wàcc suuf par exemple tey boo liggéey épaule boo liggéey da nga war a liggéey pec boo liggéey nga liggéey dos boo liggéey nga liggéey tànk boo war ci biceps ak triceps mën nga ko tëjee sans su nekk abdominaux donc yoon boobu dafa jar a xam mais doo ñëw rek ñu bàyyi la ngay traité boo ñëwee dañ lay tegal ci yoon bu dee ku mel na champion yi nga xam ne yàgg ngaa trën am na ci loo xam ne xam nga ko mais teewul bu ñu gisee loo xam ne xëy na xamoo ko dañ lay jubanti te ñoom dañoo neex a jubanti parce que loo ci wax dañ ci ànd ak yow muy Valdo muy ñoom ñëpp donc loolu mooy machine bu nekk am na lu muy liggéey machine yëpp nag am na ci salle bi Malick Place Fitness boo ñëwee fii salle complet la donc képp koo xam te li nga fut amoo ko ci yow la mais ku am jom am ngor am fu la liggéey te caaxaanoo loo bëgg mën ko am fii parce que yii weñ la du pound salle yi bari léegi pound la mais fii weñ la du pound damay gis ay mbër yoo xam dañuy jóge ba géejawaay fu ne la ñuy jóge ñëw ci salle bi entraîné parce que weñ la loo ko laaj dala koy jox donc kon fii lépp a ngi fi géej jaay nii à côté lépp loo xam te ne démile sportif am na fi ci Malika Plage ñun avantage boobu la ñu am géej gaa ngi nii salle baa ngi nii kon boo fi hivernaloo wala nga ñëw dëkk fi donc loo bëgg mën nga ko am te ñoom li lay wanal ni ñoom ay boroomi jom lañ ñu bëgg dara lañ mooy def leen a jaral ñu ñëw dëkk si fi di dugg ci géej gi di ñëw ci salle bi di contact de physique di def lépp kon moo lay xamal ni ñoom li ñu bëgg maanaam gëm-gëm lañ ci am te déterminé wuñ ci kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni gars yi arène bi nañ leen bàyyi xel te it mbir mi nañ ko teg ci yoon arène bi li koy bëgg a yàq làmb ji li koy bëgg a yàq mooy tànn nañu waxante dëgg nañu bàyyi tànn bi bu doomu mbër laa wala borom loxo bu gudd laa ñu jox la combat nga gis ndaanaan boo xam ne Valdo ko xam-xam ne ndaanaan la mais làmb jox ko àqam nañu waxante dëgg na ko làmb jox àqam nañ leen jox ñu bëree Libidor lu mu deful ci bëre simple amul comme ni ko sawaay waxee léegi amatul lu mu ciy prouvé fils la Batlin amatul lu mu ciy prouvé mais lamb ji ñuy tëgg lamb yi nañ leen jox ñu bëree nañu bàyyi tànn mbër yi nga xam ñoo siiw wala ñi nga xam doomu mbër la wala nangam di leen jox ay combat affaire ñun ñëpp ay Sénégalais lañ nañ ko teg ci yoon ñu xool champion la mérito ñu jox ko ñu jox leen ko mais di tànn tëggal ñii bàyyi ñii nekk fi di ay ndaana def loolu ci lamb mënuñu am combat jaaduwul kon nañ ko teg ci yoon ñu jox leen ay combat ñu bëre ñi caaxaanuñu dañuy liggéey te li ñuy liggéey fii ci salle bi man gis naa ne gëm naa ne ku leen jëlul rek da nga leen ragal nañu bàyyi mbëri ñi tànnal yoon te jox leen ak seeni morom ñu bëre Sa Kajoor a ngi nii Sa Thiès ay booy yu ndaw lañ dañuy liggéey suba ak ngoon te caaxaanuñu kon nañ leen ku prouvé nañ ko jox mu bëre jox ko sansam li mu ci war a am mu am ko ci man loolu laay lancé ci làmb ji lépp di ko wax Gaston di ko wax ñoom ñëpp Pape Dufal ñoom ñëpp nañu xool nañu dugg ci banlieue bi comme ni ko sëñ Modou Niang di ko di defee sëñ Modou Niang dañ koy jaajëfal parce que day fekk mbër yi ci suuf mu yëkkati leen yóbbu leen ci kaw kon loolu na ko ñëpp promoteur yëpp di def xam ni Sénégal jeunesse bi ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp parce que même génération li ñu magantee bëriwuñ ñun ñëpp boo gisee ñun ay bitim réew lañ nekkoon ay immigré lañu ñu ñëw investir lu mel nii pour jàppale jeunesse bi pour ñu gis ci seen bopp parce que fii bu amuloon saal da ngay jóge fii dem ba Kër Massar wala Guédiawaye wala feneen bu dee ci wàllu xaalis liñ fiy gagné am na ñeneen opportunité yoo xam moo ëpp liñ fiy gagné
parce que bu ñu ko daggoon ay magasin luyee ko li ñu fi am moo ëpp fuuf li ñu am ci salle bi mais ñun ñoo nekk ay sportif ñun bëgg ko 99 lañ commencé di def karaté non 97 lañ ko def ba 99 ñu voyagé 99 ba léegi ñu voyagé bi ñu demee li ñu fa am akas néew ñu booleeg suñu grand frère ñëw investir pour jàppale jeunesse bi pour xale yi xam ne sport la ñu bëgg lamb la ñu bëgg ñu investir ko fi kon loolu nañu ñëpp jàppale autorité dëkk bi ñu ngi ñuy jàppale nañu gën a jàppale ki bëgg a investir nañ ko yombalal investir parce que ñun président Macky Sall moo ñu fekk bitim réew ni ñu carrément dañu bëgg ngeen ñibbi si liggéey ci réew mi kooku dañ koy wax di ko jaarale seen ànd parce que xam nañ ne li ñu fi jaarale ñëpp dinañ ko dégg ñun loolu moo tax ñu ñibbi ci réew mi kon nañ ñu jàppale nañ ñu protéger yéen nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ndax xëy na lii lépp bëgg nañ ko Thior Production suñu kàddu xëy na fu ñu bëggoon mu àgg fa yéen a ko fay àggale kon ñu ngi leen di jaajëfal ci yéen xale yi ngeen di jàppale fu ñu nekk ngeen topp leen fa te lii lépp mënoon nañ leen fi bañ a fekk tey gi def ngeen fi plus de 3 heures de temps ci lépp pour jàppale leen rek kon ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan seen télé bi fu ngeen bëgg mu àgg fa ngeen am ci lu kawe seen njort ci barkeb Serigne Fallou yóotu yàlla na ko jot boo ko jotee yàlla na ko jariñoo ci réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm élection yii ñu jub yàlla na ci yàlla def jàmm na ñëpp wax jàmm na ñëpp def jàmm ndax réew mi ñoo ko bokk jërëjëf ñun amuñu beneen réew bu dul Sénégal ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax coach. waaw bon di leen gërëm rek te sant leen bu baax quoi vraiment te di leen di jaajëfal waaw li ngeen def rafet na trop di leen ñaanal yàlla affaire yi gën a yokku télévision yi bëri bon partout ngeen fay mën a dem opportunité yi am facile bon vraiment ñi leen di jaajëfal bu baax daal leen sant bu baax. waaw jërëjëf Diène jërëjëf coach kon internet yi ñu amoon ñaar yi nga xamante ne ndeysaan ñu bugg lamb lañ nekk salle bi di jàppale xale yi kon jaajëf ci